am na benn auditeur buy insisté ma jël ko salaamaaleykum. waaw. maa ngi lay ziar kay tey. sant yàlla. maa ngi ziar Ngouda di def si docteur macha allah di rafetlu waxtaan bi macha allah. merci. am na solo lool. ëpp na solo bi foo ko kii rek ëpp na ko. naaka lii moom lu jar a waxtaanee la quoi. mais sànq yaa ngi doon évoqué yoo xam ne da nga ko cof mais. waroon nga ko gën a développé parce que am na solo lool te fi nga doon jëm foofu la. fan la sama xalaat boobu. ban la ci. maanaam bi nga ne par responsabilité am na ci suñu jigéen ñu ngi nag souhaité absolument de sunu yaay yëpp ak sunu soxna yi. bien sûr. macha allah parce que lépp ñoom la. dëgg la. yaa ngi gannaaw yàlla macha allah lépp ñoom la. dëgg la. xam nga wante nag benn affaire am na. waaw man souvent dama koy wax dama ni. sacrifice bi ñuy def léegi naan dañuy sacrifice xale yi mais. xanaa li nga wax dëgg li nga wax sànq lu am la maanaam yaay jigéen mooy yar. mais El Hadj suñu problème bu ñu am léegi jigéen toogatuñu ci kër gi pour nangu toog yor xale yi. waaw gars yi nee nañ fiti bi nag lañ war a bàyyi quoi. non man je suis pas d'accord man mosuma daal même buy liggéey sax. góor moom yaay man dama d'accord yaay yor sa kër. dëgg la. góor yow la yàlla responsable nga. yaa war a gérer sa kër. yaa war a gérer kër. waaw mais man li ma gën a préféré maanaam damay jox benn exemple rek. ci président bi fi jógee muy président Macky Sall li mu doon wax ci ay soxnaam. soxnaam Marème Faye bi nga tollee fenn dafa nekk damay toog ci kër gi yor xale yi moom mu dem. Marème day vraiment macha allah. xam nga maanaam tey maanaam koo gis mu réussir du baax li chef. jigéen ji moo toog maanaam ku góor ki dem ñafe ji. ñafe ko waay. ñu mën a am éducation bu baax ci xale yi. ñu leen yàlla xéw na ñu bokk. ñu bokk ko dëgg la. dëgg la yaa ngi dégg mais tey ji mënoo ñëw ku jigéen ki xëy dem yoon ku góor xëy dem yoonam bu yéen a xale bi dekkee wala leneen éducation ba mu yor xamuloo ko am na benn vidéo bu ma doon xool temps yi ci gannaaw xaw ma ndax dëgg la xaw ma dëgg mais soxna si gën a nekk jël doomam yóbbu ko Sénégal. ñam ko doon jox ñu mu bokkal la ñu leen yónnee wala leen mais xale il paraît que li ma dégg xaw ma dëgg la xaw ma mais il paraît kii moo rey xale bi. waaw fii nii man waaye kii dëgg naa xaw ma dafa réussir nag moom. c'est grave moom loo ci gis moom bul kii yëpp. mais daw na lu bari te ñu bari nga ko doon wax tamit xaw ma ndax dëgg la xaw mais. kaa yu mel noonu dafay bare maanaam tey jii man li ma gëm daal. jigéen ñi il faut que maanaam tey jii maanaam parce que yow da nga naan da léegi man dama kenn yor dama yor sama bopp mais da nga yor sa bopp mais da ngay sacrifier xale yi. yaa ngi wut dara pour sa bopp. man c'est compliqué du lépp nga mën a wax. lu ma jege la sax xëy. yaa ngi dégg. soxna ci ma nga Dakar. oui. fexe ba récupérer xale yi si jëkkëram dama am problème mu récupérer xale yi si jëkkëram. oui. mais bu ma la bettelee xale yi li leen dal lu yàggul tey jii da koy nëbb jëkkër ji ki mu divorcé. oh là là. nëpp jëkkër ji mu divorcé ba pare. ma ne ko nag moo wax ma ne ko léegi nag comme que da ngay yow léegi da ngay jox yaa yow sa àdduna da nga koy yor sa bopp. yaa ngi dégg sa vie da nga koy réglé sa bopp kenn mën na tey teg kenn mën na tey def dara. il faut nga am lu ñëpp. mais léegi nag xale bii nag léegi li ko dal nag. foo koy waxee. day na war de. fi nekk nii bii mën na ko topp à vie parce que fi la musique muy gën a màgg muy gën a am pexe dootu xale la ko dal xale ba ko dal 7 ans la am kooku 7 ans lu mënti nekk dana am lu def ci mémoire am. dëgg la mënu ko fàtte. waaw c'est compliqué. waaw mais loolu élage moto sànq da nga développé wul xam naa da nga ko jox dem. non dinañ ko gën a yaatal. soxna wala déedéet jigéen ki mën a mag ñooy suñu yaay. non bien sûr. waaw comme ñoom la ñuy jox cër te di si sàmm xam nañ ko bu baax macha allah. voilà merci beaucoup. merci mais nag benn pare yoo xam ni. foog ñu toog waxante dëgg. maanaam dëgg la woon démb mooy dëgg. ndëpp national lañ soxla. maam yi mënoon gën a xam dëgg lislaam li mu wax. dëgg la góor na dem ci responsabilité am yor ay waa këram te jigéen toog yor xale yi ñu am éducation bu baax man loolu laa gëm man. jërëjëf merci beaucoup yàlla mooy baaxal mooy jagal nag. dëgg la yàlla baaxal jagal incha allah ñoo am yaakaar mais nag naan sabab la suñu yaay daan ak suñu papa yi daan ak suñu yaay macha allah. merci beaucoup jërëjëf non amul benn problème merci beaucoup Diop merci beaucoup. voilà il fallait ñu may ko chance docteur donc xam naa dañ lay bàyyi rek li la Ngouda laaj bu dee tamit li fi jot a jàll bëgg nga ci jox sa gànde sel avant ñuy rapa vraiment côté boobu après continuer quoi. En fait, je vais répondre à la question de Ngouda. Allez-y. Si Michigan, la communauté sénégalaise, elle est organisée sur plusieurs niveaux. Donc, déjà, on a toutes les daïras qui sont présentes ici. Donc, daïra Mouride. Dama bëggoon participer rapidement rek li docteur bi wax la
ne ban Sénégalais moo mën a wax kan mooy sénateur am kan mooy congressman am quoi. oui. donc ni mu ko waxee noonu c'est yombul noonu quoi parce qu'il y a beaucoup de Sénégalais qui savent ñan ñoo leen représenté. waaw kii quoi parce que baa ngi wootee New Jersey. ok. boo leen xoolee avant-hier la. waaw. donc maire dañ ko kii woon dafa demoon di dafa demoon fii ko jàppoon. voilà doon naa xool gars yi foofu moom moo ne ko ni ñu leen di toppatoo la. d'accord. mais dañ ko malmené ba dañ ko jàppee kii dañ ko jàppee kam ko. waaw. moom ak ay congressmen donc bu mu nekk Sénégalais yi xamuñu seen représentant loolu moom c'est pas vrai. Il y a beaucoup de Sénégalais qui savent ñan ñoo leen représenté. non am na mais on sait que am na on sait que am na mais est-ce que ñëpp la. Je pense pas que lu ñu war a gëstu la lu ñu war a gëstu la boo ko xamul laajal sa voisinage. da nga ko war a xam. wala nga gëstu justement mënul nekk ñëpp non je ne dis pas que ñëpp la de. c'est pas vrai, c'est un mensonge. Je ne pense pas que c'est un mensonge. loolu la wax dafa ne kan moo nekk kan moo xam sénateur am kan moo xam congressman am. waaw mais il faut savoir comprendre mon cher aussi li mu bëgg a wax c'est-à-dire on parle de la majorité des Sénégalais am na ñoo xam ne xamuñu seen congressman xamuñu seen c'est ce qu'on veut dire. voilà non mën naa wax loolu. waaw mais loolu mais wax nag doo wax bu yegg nga baal ma. voilà déggin la quoi c'est ça voilà merci beaucoup chef merci beaucoup. jërëjëf merci. merci beaucoup. voilà ma jël keneen asalaamaaleykum. waaleykum salaam El Hadj. waaw sëñ Amsatou. maa ngi jégalu maa jël si waat. bisimilah. mais jaajëfal sama docteur Sadi. li muy wax du wax sa xalaat. pas du tout. ba li ma xam lay wax. day wax dëgg la. su nga waa ji sa copain maanaam da nga ne africain nit ñu bari duñ gën a woteel comme Gadia mais dinañu ko woteel. ban copain ngay wax. waaye Trump mooy sa copain yow. non xam nga li ma ci naqari mooy ñëpp loolu lay wax quoi. Trump mënul nekk sama copain ngay. ñu ko woteel ñooñu la gën a solo ñun Sénégalais duñ wax l'essentiel. gis nga affaire retirement yi early retirement ak full retirement ak delay retirement soxna Sadio du ci amee xam-xam. dañ ci mën a dimbali ci parce que ñooñu fi mu actuellement ñu ko woteel fi mu ne daanaka seen bénéfice yëpp. gàllankoor na ko. merci beaucoup jërëjëf sëñ mais nag dinaa la wax ne li mu fexe ba sama xarit bi moom am jàmm moom loolu dama ko ciy ñaanal li mu fexe ba Eric waaw d'accord ok kon c'est bon. soo copain Adam Solo. waaw copain Adam loolu moom dëgg la. xam nga li ma waxee kon. waaw jéggi naa la léegi. waaw en tout cas fexe na ba sama gars yi am jàmm et puis je pense que ne loolu moom voilà c'est ça docteur désolé allez-y.